boutique Khelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits yu efficace ci wàllu wér-gi-yaram moo leen ne may Koro Baol Média. boutique yu Khelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Khelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yemul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25. ama taxaw fi xaar bàyyi son waa léegi mu génn nday indi ma sama chaise boobu waay ah sëñ Sourang ñooy toog wax ñaaw rek ma ngi nekk ci koor gi ah ñoo ngi ci kawam de warikal ceew rek waaw yéen a ngi doolee góorgóorlu baax ci koor gi waaw ñoo ngi góorgóorlu nangi ana soxna yi ñoom soxna yi ñu ngi ci biir ñoom xam nga dañoo naqaree xaar am na soxna seen yoo xam ne jàpp yooyu noonu seen préparation yi waaw loolu la waaw xam nga soxna ñoom daanaka lenn ci soxna yi dañoo xaw a bëgg àdduna lool waaw loolu la de moo tax seen waajal mëndu gaaw moo tax it waaw ñoom dañoo bëgg fu ñu génn rek bu nee ñu xool leen waaw loolu la de seen préparation daal seen maquillage yooyu daal waaw xam naa ni sa lañ nekk dëgg la waaye nag yàlla daa leen defal sakk moo tax waaw loolu la nag fu ñu génn duñ ko war a yóbbaale waaw loolu moom ñoo ma ànd rawat nab taar ndax la ci am solo mooy bu ñu dem rek di sol lu jot te itam fexe ba bu ñu dem bañ di xool kenn buy ñëw itam bañ kenn di leen xool bañ kenn dina xool loolu nag waxin la ndax bu fekkee ne nit yaa ngay dem xooloo kenn wala xooloo fenn sooy tourné kenn mën na la bañ a xool Kumba waa Kumba kaay yaa ngi woon ci waañ man maa ngi dem fee ci conférence bi waaw ñoo ngi dem li ma lay dénk nag xam nga sa jikkoy bàyyi bu baax a baax dégg nga li ma la wax sa xarit yi naa génn nga woo leen ci kër gi ñu nekk ci seen affaire de manqué te yooyu ñuy def gis nga nit ku baax dangay am nawle dégg nga bu baax li ma la wax doom bu jigéen nag yaay ja moo war a nekk loolu kaayoo te yow magum jëmm nga doo xale demal nga liggéey sa liggéey bi ma la liggéeyloo balaa may ñëw naa fekk lépp pare xaaral ma xool awa mii moom ba xam pare naa am déet awa yaa ngi ñëwee toog sëñ Diop waaw jaay Diop jaam rek xaaral ma xool awa ba xam pare naa am déet awa de maa ngi ko bàyyi woon ci balaa ñuy gën a tardé ah fii tàng na waa ana Ndeye moom Ndeye Ndeye naam yaay kaay fii yow ana sama fi ngi si biir bi naan maa ngi dem conférence bi Oustaz Mbaye Diagne xam nga ne moo am conférence tey fa lañu dem man ak sa tànk yàlla man nag kër gi nekk fi de ñëpp dañuy dem sama am mi xam nga jukkoom bu baax a baax sama nit bi sama natt ma fi laa ko denc te à tout moment mën na fee dugg di loxatu wala mu fii seen dara te nag xam nga ko dafa ñeme gàlla ñeme sëdi xam nga si dara du ma la ko wax dee ma ko xoolal ba xam bala maa defal dara ci kër gi ni bu ko génn dee ma ko waral fii waaw li may wax na nga ko bàyyi xel bu baax a baax de naa si bàyyi xel man nag maa ngay dem ok ah awa waaw yaa te maa ngi doon seet sax pare nga gis nga dañ lay dalaa ko dégg nga xam nga maamam rek kooku dafa garaaw de yéeme na def ñu conférence xam naa conférence moom bu ñu yeexee yàlla na ci fekk dara laa
ñun bàyyi xel da leen ko yóbbu du jawante warantu lu ñaaw comme da ngeen fa dem ngir jaamu gi yàlla moom ngeen bàyyi xel bu baax a baax incha allah. waaye yéen am ngeen jóg yéen man de jàpp naa ne li ba samay paañ xas fii lu ngeen tegaat seen tànk man bu ma déggee dañuy si dama ci sax waaye xam ngeen samay paañ ak sama yaay sot lañ fi keroog léegi dama rusé sama gàcc bi mooy yow ni ma rusé maire bi non non c'est que maire bi moo bari wax ak yu ñuulam nag gisoo ko ñaaw gi ñaaw na sa nijaay mu ko takk gis ko moom man moom ñu ma fàtte te lim man dafa mel ni man yàlla ko bind rek boole ak man fu mën ni dem nii rek dafa maa mar juboo man ak moom bala maa dellu dëkk balaa koor gi jeex naa ko tëgg raas boo xam naa ko fi dóor a dóor baax na moom respecté wu ba dafa ma waroon respecté man defuma loolu waaye mbaxal bi war naa gaaw ñëw de balaa samay paj bi ñëw maire bi moom day wax rek bàyyi ndax képp moom ku mbele war naa gaaw indi mbaxal mi xanaa daa xam ne doo woor daa xam ne doo woor xanaa daa xam ne nga nekk ci biir nga def ku ñëpp xam fa nga jëm doo egg de mbaxal maa ngi ñëw ay bu garaaj ay bu garaaj ay la mooy ma tàcc bay fecc doy na kenn lekk mbaxal bala nit ñi ñëw ay waa def leen nag maay kilifa bi maay góor def leen nag ma ñam ba pare waaw maa war a njëkk ñam ba pare ay waxuma di gaa yi dem mu de nekk mën na togg de am naa njort xaar am naa ci njort de laa ilaha illallah def leen daal waaye dina ko toggee kumba di saf na de. ak bëccëg weeru koor wii ñun nag ragaluñu yàlla de ñi nag ragaluñu yàlla de bëccëg weeru koor yi ñu lekk suñu mbaxal mi ma yàlla ma jële moo jeew defal bi sama xool ak kaan dama nekk bi di leen di moomaa nga ngeen di lekk di ma bàyyi yow muuru doo def daan ay ma yow rek sees na yow tamit. waaye yu vert yi ngeen ko décoré nag moom li moom mu tudd man moom dag maa fàtte mën nag da mu ngay di def yow daal di di def baax daal mënta def daal yow li may waaw kon coow li may dégg fi ngeen toog ràcc di lekk ba ah yéen ñi ñàkk ngeen jom ci weeru koor surtout yow mii nag doo mën a baax ndax sa ndey baax yàq yi nii rek ngeen mën a mel ñàkk jom a tax ngeen toog fii di lekk ak weeru koor ñëpp ni waa kër yëpp yéen ngeen toog fii di lekk yéen yéen a ñàkk jom yéen amuleen gàcce amuleen lu ngeen di rus xanaa bu ngeen rusul nit ñi sax rus yàlla mais yéen yéen a torox yéen a bon yéen a yées xam nga ne lii de rafetul rawatina nag yow surtout yow nag yow moom fu waaj fu jigéen ña ne yaa toog seen bi mais nag xam nga bële yaa tudd sama tur wuy ma xaw ma kañ nga ñëw ci kër gi kañ nga nekk seytaane yow seytaane du ma tontu laa wax wane du ma tontu de yow ku réew nga tegal kuddu gi laa wax du yow ku xamadi nga mais nag salaal sama kuddu yow bu lekkati laa wax mais yaay kan xamoo ma waaye man xam naa maay kan nga jóg ku ñàkk jom nga sa nijaay ju fekkee joxul sa toroxal ponkalam góor mu ñàkk fay seytaane daagul fii moom yow seytaane la bon yow yaa yées waaye yow nit nga fekk kër yow jàmm la tee woor yow da feebaroo dara jotu la nga ne léegi lee ngaaral di fu jigéen ñi taxawee nga nekk ca seen biir yow yaa bon yow jaroo dara yow ku yebu bala yow ute nga ak sa nijaay de yow li sañu paañ doon wax yëpp sa jikko la ah mais bi seytaanal de waaye nag neexul ba neexul waaye man moo du ñàkk ñaaw jom de jàpp nañ ma benn yoon ñaari ñett yoon yàlla bëgg sama nijaay yéegi xam naa ne bëgg sama nijaay yéegi mooy sama yàqute ah waaye dara aw ma mënuma war fóoruma lii daal du force salaamaaleykum soxna Sow. waaw waaw ñu ngi àndoo. alhamdulilah. ci jàmm rek. ñu ngi sant baax. yéen a ci koor gi. alhamdulilah. waaw dem nañ ba ñëw. alhamdulilah. waaw yàlla waaw conférence tey bi xam nga lan moo si gën a jox suukaru koor
ak ay dëgg laal nañ foo xamante ni bañ ko laalee sama xel demut ci kenn pour kal alxam waxuma la dara waaye suukaru koor xam nga ne suukaru koor jaral la bu jóge dëkk ak dëkk may wax nga naan dangaa dëkk si mel ni ku ko ci nam moon yabu ja non xamante sama saak bi ma wax ak yow oustaz li mu wax ci suukaru koor dafa sedd sama xol waaw tamit dëgg nga ne yow di fi teguñu ko fenn jóge dëkk ak dëkk di man kay li ma bëgg a xam ndax suukaru koor moom bor la wala lu ñu war a laaj rek ñu joxe la wala nag force la ah man damaa waaru man xeeti maire yi moo tax ko ci am billaay daloo ci tamit nga yàlla yow gisul koor man mi gis koor de conférence bi de waroon nañ cee boole ñi nga xamee ne seen i doom seen yaay yi dañoo génn ñu toog ci kër gi organiser seen mbaxal invité seen i morom te bu nga ñëwee fekk ñuy dee deelu mbaxal waaw waroon nañ cee boole ki daan naa wala xel mi daa dem seen goro yi dañoo ñëw fi ñu leen gopp boole ah bàyyil xel ci lim la wax nag mbaxal laa dégg waa xale yéen a ngi tëdd yow man mbaxal mi ma dégg sama am di ko mbaxal mi demee damaa génn ngeen togg mbaxal wala kii alwaxa mooy wax ay waxam rek xam nga sama maam lu mel kat tata yaa may magum dem kenn tegg ay waxam dafa teg waxi xale magum dem la deful naagut dégg nga su ngeen toggutoon mbaxal lu ko wax leer na ma ne nag nday mii moo la dugal ci mbaxal waaye yow yar naa la xaw ma woon ci yow sama doom mais na nday mii yaa ma nag yow nag la dal dara dalu ma yow sama mbaxal sama dara doom waa baax na waxi maamam ji ngay dégg léegi kon waxi magum jëm moom nga fi bëgg a toxal indi fi waxi xale bu ndaw maam nga xam ne man ak sama doom rek la bañ loolu ngeen seere ko seen ruq bee waaye sama doom ji yoru ma ko ci mbaxal bu leen ma yëngalee bu neex bu leen ma yëngal de dégg nga li ma leen wax yéen lu ñu leen waxal yéen a sikk ngeen torop yow ku ma fekk ma ci biir nga baax rek sama xarit nga waaye lu dëgg kenn du ci ànd ak nit yow nit loolu dafa cee mer ndax li ngeen dajaloo fii di lekk baxal dina fi jóor ci kër gi ba kenn mënta ne loolu tegewul fenn ak gone day am yar soo juddoo fu baax da ngay jéem a roy yu baax ba ñëw ñi nga xamee ne dañoo bon loolu doo nga tax ma wax ko sama xarit nga bëgg ma nga mer lu ñu la defal lu ñu wax rek yow la yow na yaa ñàkk jóg ma wax ngay neexalaate dégg naa la yow yaa ñàkk jóg doon woo ma waaye nga xam ne man maay sa ndey yow la yaa ñàkk jóg day tax ñu dellu si waat ci li gone yi doon def léegi muy kooru Baol-Médias FM. waaw lekk ci biir bëccëgu weeru koor dafa am ñoo xam ne koor da leen di war dara du leen tere woor lu dul seen bakkan loolu day am ñooñu nag ñooy faral di def lu mel noonu fu leen neex lekke mbedd maag ak fépp di toggantoog lu nekk ñu dugal ci seen loxo duñ am respect ci biir weeru koor waaye am na ñoo xam ne nag duñu woor sax tey dara terewu leen woor amuñu ci benn ngànt waaye ñi ngi ormal bëccëgu weeru koor kon saa buñ tuddee ngànt rek am na ñoo xam ne ñoom or waru leen ba duñu woor daf leen a warut moo tax duñu woor dañoo bëgg ñi koor war ci ñoom dara teerul leen a woor lu fetteerlu ak bañ a woor waaye ñoom xam nañ ne koor war na leen ku ci lekk nga suturawu ci biir weeru koor te bañ koo defee ci mbooloo yi wala ci mbedd yi wala ci marché yi ndax dafa am weeru koor barke bu ko yàlla jox ak ngëneel yu ko yàlla jox ak wàccuwaay bu ko sunu borom jox amoon na benn góor daawul julli waaye su biir weeru koor mosaana dugg day sol ay yéreem jël gëttam laaj ko lañ daal di fay mboolem lu ko rawoon di julli ñu laaj ko lu tax ngay def lii te bu dul weeru koor doo ko def mu ne leen weeru tuub la weeru yërmande la weeru barke la mën naa am yàlla jéggal ma ci barkeeb ngëneelul weeru koor kooku bañ demee jëmmi jamono ba mu faatu boroom xam-xam giseef na ko ci ay nelaw ne ko nu yàlla def ak yow mu ne leen yàlla jéggal na ma ci ormay ak màggal goo xam ne màgguwaayu weeru koor la kon weeru koor màggal ko ni ko sunu borom màggale sunu borom daf koo màggal dafa màggal weeru koor sahru ramadan lazi unzila fi alquran bu dul dara waaye alquranul karim mi ci wàcc doy na sëkk màggaay ndax moo kawee lépp moo kawee bépp mbind wala bépp téere boo xam ne weeru koor bu ñëwee
ñu bàyyi xel bu baax a baax di ci lekk ci mbedd yi na am ku wóorul moom sañ ngaa lekk ku wóorul sañ ngaa lekk waaye li ma waxoon ci njëlbeen gi rek ñi koy faral di def bokk na ñi xamul ormay weeru koor ñi xamul darajay weeru koor ñoo gën a bari ci lu ñu koy def di taalantu fee seeni ceeb di togg wala seeni laa wala ñu taalantu fee seeni mbaxal di toggantu te bu ñu noppee ñaare duñ suturaal ñeneen ñu wóorul ci biir kër gi wala ñeneen ñu wóorul ci mbedd mi duñ leen suturaal ci ay bët dañuy jàpp na rek ñoom comme wóoruñu lu leen neex def nañ daan def ba koor teruwut noonu rek ci la ñuy continuer di ko def loolu nag ñàkk xam ci la bokk ndax weeru koor dafa laaj respect dafa laaj sàmm dafa laaj orma kon kenn waxut bul lekk yow mi wóorul bul lekk te amuloo dara lu la tënk ba tere laa woor kooku la ñuy waxal amuloo dara lu la tënk ba tere laa woor waaye booy lekk dee ko suturaal ndax sunu borom mën laa suturaal su ëllëgee yërmande yàlla bari na yaatu na rawatina weeru koor ak barke ba nag fexeel ba bu ca yàq dara yow bu ca indi dara loo xam ne luy yàq lay doon asalaamaaleykum wa rahmatullah boutique Khelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits efficace ci wàllu wér-gi-yaram moo leen doon may Koro Baol Média